That day, I believe ne suma diganté ak yalla she was rooting for Khalifa Sala. Ba xam nga ñu ñafa frustrate luta ñu frustrate moy har bi last minute bi nga ne bokuma legi yow so ne bokuma ya nga hejabal affaire si ya nga tilimal affaire si ya nga tilimal xol ñi legi waxu sa bu fu nekk mu ngi ne kur te da nga wassun diganté yalla ñom ñoko waral ñom ñu tok bi last minute bi ñu na bokkuñ bokku te duñ bu nekkel position lolu moy ban façon yi wax nañ tok defa deka bi yeen ñe bokkan de ya bay suñu neegi bay ba ngey daanu nañ boka defar suñu neegi suñu sampa suñu neegi bay man keena joge fele na man duma bokka ci ñuko sampa te yow nit ñi yow bugulo sa kër bay bis taxaw nañ waxante dega légi ñun bété ñun dañu ñaan ñom Khalifa Sala ñun xexu ñom pour li ñun misi déssé ñi nga xamné géné na ñi géné wuñ ñi dañu wax ñi dañu binda ñi dañu nek ci ron di joxante idée fi ñepp ci boka ñepp boka ci hébi légi man lima wa moy ñi nga xéta ci nga xamné ñu ngi nek ci radio bi amuñ dara luñ ofa ba radio di boka ni ne nañ dimbalé am GDF Gambia Democracy Fund ñom ñi ne nda suma boké dég na fay yi ñata lég ma fay ñu amu li wa té ken konté wu la ñom parce que héta mo héta rek la mo néka ak ñoko traya tra héta la mo néka ñom ñu ngéné yaaya jamé li la wa mu né bu ko ici tribalism suñu diganté yaaya jamé nga na dem na wa APRC dé yagut mo wax lé lool APRC day yakut tenu we have a work to do we have a lot on our table ñun dañ am a lot that we are still facing ñun fi nekkon cenen dañu try te ka suñu digabi ñu try naka la ñoo APRC ñu gel mbek mek so na ñu nekk history Gambia way defu lolu ñu fagne wa fu nekk ni ñu ñoré ñay amne luñ buka amagum lu ba yaa jëme fantok ni ma walé dega ñam xam ko yaa jëme bété mu ngi communiquer ta gaayam ñu ngi sét bi di dextries naka la ñoo gelé political party bo xamné APRC mu kenn naka lañ ko taxawalé pour gaay mu na ñoo wati jékkal sen liggéey bi parce que Zenda mu ne they are not finished Zenda mu ne they have an unfinished job day unfinished job boy ñu ñëk ak réssu ñi ngi légi benen topic bu ma bëgg wa moy pété ñun bala ñu wogu sew xana du ñeenam gambe ni nga xamne sen famille même sa papa lañ jox de cité sa ci té lañ jox de cité ci té sa doom lañ jox de cité duñ fi tok du wo bala wa ci sew won ñu ngi tok di am luñ naxari please nañ consider sun morami gambien bi nak nek na gambien ni so jappante gambien tian excuse me nga jappa jeni tian bi gambien bi def la baye bopa bi tian bi matala gambien bi lol lañ xam te ñun
lolu baxut ñu ñu ci xarab xey xarab bo xamne ke xagut ñu ngi ni fess APRC bété APRC dégagut xaliss ba yeb genné nañ ko ci biir dekk bi amul dara lu ñu na wopp se pour ñu jappanté mbolo moy doolé ñu jappanté jékalu suñu liggéey bi nit ki soone ñu ñoo boka waxtan wa dega ci la so gisé nit ñi luñ de baxut this is simple adama boro nguuram bi this coalition government bi they are open to everybody so len bindé so sene message across dinañ ko déga dinañ consider lolu yépp way ñu nekk fi di wone billboard da du gëna fi gëna kanana gambia dafa nekk signboard ni yaaya jammi man dé lima gis moy advertisement ni am independent bi ak inauguration bi ñoo def fogna pour ñi ñi mëna gis ne li moye man dama fogné loolu la gaay di def way kan am time de billboard loolu sa du wax boku am fayda fu nekk la ñoo digënté moy naka la ñoo jappé ñi réy suñ ñi ngi naka la ñoo xawé gambé ñu disappear fuñ duga ñu gëné len way tanu loolu bi nekk fi du duga na félé gëna na félé fogna ma ñi ngi amul liggéey bala ñoo nekk ci am internet bi du wax lu wax lo wala wax ak lo war tawal do dem def lu am fayda ñine borom radio yoy nga xamne ci ndo patti man duma len dé déglu man duma jël suma time bi diko wess ci lo xamne daf ko jarut patti ñoo ngi na du apprécier ken ba solo sande di déyal UDP ana fu gay nékkon gis nga mani amna cede te suma cede dé man ba ma gëna nék xalel dama da sol suma grand bouba ci yaay bi di dem ci MC ma passa ba jaw ak Ramatoulaye Sako ñuy dem ne dañu nominer Khalifa Sala ñun dañ dé sign pour Khalifa Sala mëna nominer man bu ko bañuma doy man doy dama leen bu ko suma biir xol bi te suma digante yaala lay wax ba ci man kenn momuma ba mu so bop suma digal lay wax waye man yu di bif dama nek set dama len yene parce que dina xelat moy solo sande dafa té pour gambia muna am sen independent pour ya gema muna bay sum tikat ñom lo ya dabo executif am bien ñoo bu len prisine legi ñu tok sa radio du won nonsense ana kuy del leg mon ci wo babun it mon ci wo babun it mo fi dut am am government bi anna pol hamad ba ak oge jaro pol lañ okay am farma ta tamba jam pol la henry njago la ñu ñoo dekk jo so suma broda la henry gomez du sosé nga konté ko du sosé rek fa neka légui nak ana ba ñoo japp executive udp di len tek prison mënon nañ fa dé loye magouto no loya dabu ñu door ko be bopam bi di bilit be tay mu ngi facebook ku dem facebook di ngi ko djepp ñun ñepp ko siyawon legi ñu toddi wo woy rubbish ñi nga xamne respect guñ den khalifa ñoñu kën falawul len te kën du len konté way li ma wa dal li ñoo def nañ ci boré yar ak téegi nañ xamne dekk bi ñu ñoo ko mboom gambia is bigger than me is bigger than loya dabu is bigger than Khalifa Sala is bigger than Yaya Jammé is bigger than all of us Gambia is Gambia ñu nepp ko boka légui nak suñu gëruta wobu so bi gëné ko Yaya Jammé dé ya guddé et PAC dé ya guddé né def lo suñu gannaaw hel bi ba at the back of our mind ñu xamné et PAC bété ñu ngi dunda et PAC ngi paré dé ya guñ parce ñoo ñu nonu liñ leen de jappam mo ku xol ma katus ko jappam mo to de kabeep sédalé ko alali de kabeep mi def ko sédalé ko légui ñun ñu ngi ak ñi nga xamna disappear nañ dénañ xana ñoom du ka sissé ñoom how to call it ñoom may baagi doon jobotami ñoom bankamané ñoom jaga jaay mi dé nga dem cété ko ci gambe sniper yi nga xamna ñoom ñepp ci problème nga mën na ko fée konté di ko konté ñoom lamine sane ñoom moon jaay di ko konté té du jéx ñepp ngi nekk ci problème ñu xalaatu ko luddul because of we live in a free world because of ñi nga am suñu independent motay dinañ tok di wone du gëna fi gën na fël bété baana nit ku nekk lo joti lo am